aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare comme ni leen ko waxee woon bi ñu jógee ci sëñ Xaadim Diaw wàcc ci Baye Abdou Mbaye Ndiaye ñu ngi fii ci kanamu sëriñ Ahmadou Diaw Mansour moom Baye Sëñ Diaw Mansour di ko ñaanal suñu borom defal ko fan nu gudd lool te may ko wér bàyyi ko fa ci kanam ba yéen ji nga xam ne am na ko liggéey sëriñ bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam su ko defee rek moom sëñ Ahma mu leeral ni li nga xam ne mooy dëgg-dëgg liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi jox na ko Serigne Moustapha mu jox ko Serigne Cheikh su ko defee moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu doon na wër tool yi ci yu bëri yaakaar naa dajal na ko te doon na dem ci commission bi jokkoo ak ñu mel ne Serigne Abdou Lahad Gaïndé Fatma ak ñooñu yaakaar naa danañu mën a leeral lu bëree bëri ci tool yi wax ñu dëgg-dëgg tolluwaayu tool bi ñu xam fi nga xam ne fi la tool bi yem nag fi mu ne nii ndax kat dafa mel ne boobu ba léegi nit ñaa ngi ci liggéey bi te daa mel ne des na bu baaxit te ba pare nit ñi wax yaram ñu ngi yokk seen pas-pas ñu ngi yokk seen pësteef it kon si Ahmad dañ lay jox kàddu gi rek bisimilah. asubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi tàmbalee ci sunum nuyoo ak sunub siyaar Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour di sunu sëriñ di sunu jawrin yaakaar yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di ñaan Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké Mohamed sunu borom dala ko yàgg sunu kanam ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp Cheikh Moustapha Karim di sant bu baax sëriñ bi ci doyloo gi nga xam ne doyloo nañu ko ci kàddoom ak jotale gi nga xam ne waxtu ne mu ngi ñu koy jotaliloo ndigal yi nga xam ne mi ngi koy jot Cheikh Moustapha ñu ñaan suñ borom mu gën a yàgg te gën a wér te ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi te lépp luñ ciy jëf yàlla na ci dëppoo ngërëmam di nuyu mboolem waajur yi ak magi taalibe yi bàyyiwunu kenn ci seen pësteef ñoom itam ak seenu dogu di sant bu baax mboolem njabootuk sëriñ bi ci àndandoo gi ak pësteef bi waaye di rafetlu liggéeyub jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi te yore ko mi li tàmbalee ci président fédération bi sëriñ Maam Góor Diaw ak mboolem jëwriñ yi daayira yi fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew di sant bu baax waa presse bi di waa Diaw Mansour TV te Serigne Ndiaga Diaw nekk ci bopp bi te seen taxawaay ñoom itam ak seen pësteef di rafetlu it mboolem pas-pas yi nga xam ne am nañ ko di sant waa communication Diaw Mansour yëpp seen taxawaay ci mboolem li nga xam ne war nañ koo wane wala ñu war koo yëgle ñu ciy taxawaay bu am solo mu mel ne liggéey la boo xam ne xëy na am ndéqi doon na gan ci noonu waaye ndigal li moom du gan ndax ndigal moom noonu danoo gën a àdduna fekk ko fi muy wàcc ci kër Cheikh Mansour Diaw di wàcc ci Baye Serigne Diaw Mansour mu doon ci jàmbaar lool Serigne Sidi mi nga xam ne moom moo sant Cheikh Moustapha liggéey bi tey suba rek wala démb ci waa këram am na ku ma ci nettali ne Serigne Sidi mas na ko wax ne ko Baye Serigne Diaw Mansour Baye Serigne ndigal li ko Cheikh Abdou Lahad njëkk a liggéeyloo 1961 xaw ma 62 nee na booba la xamoon Baye Serigne ca Touba Belal mu doon borom pësteef lool ci digganteem ak Serigne bi daan na it jamono yi mu nekkee ndookaa moom sëñ Sidi Baye Serigne rek moo daan liggéey sëñ Saliou nee na loolee nag bokk na ci li tax muy barkeloo ci liggéeyum njabootu Baye Serigne Diaw Mansour nga xam ne tool bii ñuy liggéeyee Bustaan Diaw di Daaru Rahman Diaw gii nga xam ne moo jegee Daaru Salaam mbokki barga ñoom chaque année dañ leen daan ñaan ay liggéey ñu fiy jógee di ñëw di dajale si gerte gi jëmmi liggéey bii nga xam ne nag mooy liggéey bii ñu jox te Serigne Cheikh Diaw Mansour joxoon ma ndigal ma ànd ak waa commission bi ñu koy dox ci mboolem programme yi ak réunion yi ni nga xam ne moom la ci commission bi doon taxawee mooy ba ñu sëriñ bi joxe ndigal li dañoo wër si liggéey bi bañ dikkee it gis sëñ si di dañoo boole ak jëwriñu liggéey bi mooy jëwriñu daara ji
ñu ànd ak moom wër ko tuur ba mu yegg biñ xoolee it mooy kilomètres yi nga xam ne moom mooy tool bi boo ko cercler 8 kilomètres lay jox kon 8 kilomètres carré la yoo xam ne tool bi xëy na carré wut complètement mais boo ko wëree tey tàmbalee ba fi nga dellu siwaat fi nga jóge woon defe naa 8 kilomètres yi li ciy manqué du bari muy tool bu yaatu nag macha allah te yàlla def mu nangu lool macha allah ndax gerte gi moom gis ngeen ko ni mel doon na gerte goo xam ne wax dëgg yàlla ku fi ñëw da nga xam ne sëriñ bi baykat dëgg la waaw yàlla nañ yàgg ñëw ci liggéey bi te yàgg koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee te yàgg cee am ndam wax dëgg yàlla mboolem njabootu Baye Sëñ Jaw Mansour gi it mel na ne bi sëriñ Cheikh yëkkatee kàddoom jaar la ko sunu kàddu nu waxee ko ni mu ko bëggee woon kenn ku ci nekk rek def nga liggéey bi muy sa yitte kenn ku ne bu nga ko yëgee ak loo mën a jàpp bàyyi la nga jàppoon ñëw def nga ko ak ku mën di doon nag ñi nga xam ne it yàlla dogal na mënuñoo ñëw ñi ci ëpp seen ñaq ñëw na te loolu mooy li sëriñ bi bëggoon daana wax ne kenn ku ne na nga def ni nga mane waaw kenn ku ne bu defee ni mu mane nag lépp moom dana jag te dara du metti te defee nañ ko noonu kon loolu mooy mbir mi loolu mooy liggéey bi te it ni ñu programmé it lu am solo la ndax dafa mel ne jëwriñu fédération bi sëñ Maam Góor bi ñu ko waxee ndigal li commission bi ñu tànn ngir képp ku yónnee seen addiya mu yónnee leen ko ñi ngi dox doxin wu am solo ñi nga xam ne it yàlla defal ndogal ne ay volontaire lañ nga xam ne donte yónnee nañ seen addiya it ñoom baaxoon nañ saa bu ndigal dikkee danañ joxe saako ceeb wala saako suukar wala bidon diw wala leneen ñooñu it tawfeex ji la suñ borom defal mooy kenn ku ne la nga daan def nga ko ba wax dëgg yàlla gis nañ ci programme yi lu kawe suñ jot muy tawfeex lool kon jëmmi kër gi moom wax dëgg yàlla saa buñ xëyee dañuy gën a yeesal ndigal te di ko gën a fàgguwaat te di ko gën a bàyyi xel kon dafay mel ne saa buñ xëyee rek sëriñ bi day yees sunu kanam te loolu mooy li Baye Sëñ Jaw bëggoon mooy li sëriñ Cheikh nekk damay faral di wax ne sëriñ Cheikh war naa soññ jëmm yëpp ndax ngantam ndigal du ko xam te loolu Baye Sëriñ ci la nekkoon yaakaar naa li may wax góoram yi war na ci mën na ci seede Baye Sëriñ kenn musul xam tawatam ci liggéey musul mu yaramam musta sutante ba ndigal xam ne yaram Baye Sëriñ daa sutante non loolu musul am kon dafay mel ne moom li mu gisoon mooy li mu joxe woon sëriñ bi boppam amul lu mu ci segg naan lii laa ko jox lii laa bàyyi waaw kon damay faral di wax ne sax rooxu Baye Sëriñ Jaw Mansour ci ndigal la doon dund mooy moom waxtu wu jotee ndigal rek rooxu day beesaat taq doonaat doomu aadama ju yoo xam ne ci waxambaane lay toll te kenn du xam mettitam Baye Bass mii dana ci xam dara ndax bu masaan ñëw ci dal bi kenn ku ne xam na ne du dugg ci xayma ba tëdd di xaar dara te it kenn mës a dégg sëriñ bi ñu ne mu ne damaa mar wala damaa xiif wala damaa sonn kenn mësu koo dégg wala may ma ndox ma naan yow mi ànd ak moom yaa xam ne sëriñ bi toll na tolluwaay ñu may ko ndox wala tolluwaay te nangam waaye moom ngantam daal ndigal mësu koo xam sëriñ Cheikh it foofu la ne ndax yaakaar naa année yàggul ñaari at ci ginnaaw liggéey bi ñu fi joxoon metti woon na ci moom lool nga xam ne bu toogee da ngay gis sentir ne sëñ bi li muy yëg ci boppam mooy jom ak fit ak dogu waaye du ak wér waaye sëriñ bi moom daa mën lépp loo ko engagé rek bàyyi lépp bu la fayee nga xam ne fay na la yàlla nañ ko yàgg ànd kon daal tawfeex jaa ngi noonu ngëneel laa ngi noonu mooy ndimbal li ñu ci am mu doon ndigal loo xam ne it magi taalibe yi ñu àndal nga xam ne ñun ñii kenn ku nekk ci ñun li ngay bëgg mooy ñoom ñu dallu toog ci kër ga waaye amu ci menn mag moo xam ne fës na yéene bàyyi ñu dem dañuy nekk sunu kanam dañu gardeel dal yi dañu toppatool bagages yi ku mel ne Baye Bass Jaw mii nga xam ne moo yor garab yi mooy denc bagages yi lépp loo jaaxle ci dal bi boo dikkee mu saafara ko ak sëñ Yadd Kumba Jóob tawfeex jooju nag wax dëgg yàlla sunu borom defal na ko kër gi yàlla nañ ko yàgg a def te yàgg koo fekke te lépp sëriñ bi nangu liggéey bi waaw kon daal xam naa foofu la ñu yem ba nga am loolu laa jaar rek. leen ci laajaat de mooy liggéey bi fi mu toll fi mu ne nii dafa mel ne doon nga joñalante waa commission bi te yaakaar naa tey wër nga lu bëree bëri ci tool bi ñu bëggoon a xam ba xam tool bi fu mu toll ci liggéey bi ndax ni mu demee mbooloo mi bëri na waaye kenn ku ne xam na tamit liggéey bi xaw na yeex tuuti dafa mel ne manqué na ne ay tracteur yooyu it waaw yooyu daa mel ne yooyu bëgg nañ nga ñëw leeral ñu ci baxaan. waaw xam nga liggéey bi maanaam jamono yi ñuy réunion dañoo xalaatoon ne lu gàtt danañ am 30 tracteurs
ñu xalaatoon luyee it ba génne woon budget bi ñu war a luyee ci biir loolu ñu am lu mat 20 tracteurs yoo xam ne dañ ñu koo abal nga xam ne yii moom validé woon nañ ko yoo xam ne abaloon nañ ñu ko waaye nag xam nga nit day bëgg waaye bu ki lay abal moom mën naa lam la wax ci abal gi mën naa wuuteeg ni muy dikkee ci biir loolu ñi ñu doon abal am ci ñoo xam ne biñ ñëwee dañoo gérer seen i tracteur ndax dañoo indaale seen gasoil ndax commission la yu ñëw section la bu ñëw xam nga ñooñu duñ kon loolu it ngànt la ci biir loolu it commission bi tracteur yi waroon a jot da cee yéex a jot ndax 6 la njëkk a jot te 6 yooyu biñ dikkee yëpp joxuñu leen ko dañ cee ña ko yor ni dañ cee continuer liggéey 15 yi nga xam ne jotaan na ko it nga xam ne moo doon liggéey diggante démb ak tey 15 yooyu rek moo fiy liggéey loolu moo waral liggéey bi mel ne lu xaw a yéex waaye su fekkoon ne yiñ xalaatoon ne danañ ci jot yëpp jot nañ ci naga ni moom dañuy wax ne kon liggéey bi tey jii buñ xëyee ba jant so ab yeggale la ñuy def suba incha allah waaye lii nga xam ne doxee nañ ko tey nga xam ne sëñ Baara tey bi mu xëyee démb bi ñuy liggéey gis nañ ne programme bi niñ koy doxalee xaw na yeex moo tax sëñ Baara bi mu xëyee moom sëñ Mbacke Soxna Lo mu ne léegi na tracteur yëpp jëm Saalum ñu njëkkee foofa yàlla dogal nag foofa bañ fa demee bu ñu fa xëyee tey waar wañ fa def moom macha allah moo tax tey biñ gontee ñu ne léegi gànnaar gi nañ fa jubluwaat ndax ñu mën a àggale waar wa fa nekk doo ko xalaataan nag ëllëg incha allah nan la ñuy def nga xam ne fii may waxee yow yaakaar naa ci 15-16 tracteurs jamono yi ñooy deqi tey koo xam ne yaa ngi doon séntu 30 nga jot 16 kon sa liggéey na nga ko foogee woon mën naa bañ a demee noonu loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom moo xaw a yéexal liggéey bi ndax boo xoolee gerte gi 8 kilomètres presque carré 7 kilomètres 7 tracteurs ñoo ko ji 7 tracteurs ñoo ji gerte gi 7 tracteurs yoo xam ne yenn yi maanaam tracteurs yi automatique la waaw nga xam ne kon bokkut ak tracteurs yi ñëw ndax tracteurs yi am na ci yoo xam ne ñetti machine la ñuy lonk am na yoo xam ne ñeent yu néew ñoo ci lonk fukki tracteur fukki machine yi arara waaw loolu moo tax liggéey bi xaw a yéex nii waaye bu yàlla defoon ne nañ ko bëggee woon programmé woon ko nose woon ko noonu yàlla def na noonu lañ ko amee bi ñu ñëwee kon liggéey bi benn fan ñaari fan lay doon. jërëjëf sëriñ bi kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko jaajëfal ci leeral yi am na solo lool comme li mu ko waxee ku doon séntu 30 am 16 kon lim des bëri na moo tax xëy na liggéey bi yeexee noonu ndax nit ñi dañuy gis ne tracteur lu nu déq rek nit ñi càll ko te dañuy mujj nit ñi càll bay toog di xaar te liggéey boo demee ba càll toog boo amee rek daal di tàyyal day daal di dugg te bu tàyyal duggee rek daal di li yàq liggéey bi ci lay bokk waaye nit ñi nag duñ tàyyi ndax dañuy mujj sax di buddet waaye bi ñu buddi ci dañ ne woon nañu buddi fi nga xam ne daa nooy nga xam boo buddee mu topp la waaye fu dëgër bu nar ko buddi mu des nar faa des ñu bàyyi ko noonu kon tey gontaan nañ te liggéey baa ngi dox xam naa ne lu ci mën di am it bu ñu dellusiwaatee ba nga commencé xëyaat it danañ xam fu liggéey bi tollu dëgg ñu mën ko jox information ci nit ñi ñu mën koo bàyyi xel bu baax kon ñu ngi sant baax suñu góoram mi nga xam ne mi moo fekkoon ak sëñ Ahmadou Dia Mansour bokk ci magi taalibe yi comme ni ñu ko waxee woon rek mooy moom it wax dëgg yàgg ànd ak sëriñ bi yàgg topp bàyyi sëriñ ba di sëñ Cheikh mi nga xam ne wax na ci jamono jàll lu bëri loo xam ne nit ñi xamuñu ko ci woon wax dëgg yàlla ak sëñ Ahmad comme ni mu ko leerale noonu ñu ngi ko ci jaajëfal di la ñaanal suñu borom taxaw la kàttan la te may la fa nu gudd ànd ak wér te di ko ñaanal Baye Bassirou Diaw mi comme ni ko sëñ Ahmad Dia waxee dañuy mag ñoo xam ne di fekk nañ démb fekke tey yàlla nañ yàgg a fekke ci barkeb Sëñ Tuubaa te bañ a wuute ndax xëy na mënatul kàttan gi bëreetul waaye lenu man mooy toog di surwaaye dal yi ak di yor garab yi képp ku am jafe-jafe baa nga tawat baa nga wéradi ñu ñëw yëkkati jox la doom nga naan mën a dellusiwaat ci mbooloo mi mën a demaat ca liggéey bi kon loolu am na solo lool kon dañuy wàcce sunu kàddu fii rek fas yéene àndawaat ak Sëñ Njaga ñu duggaat ci biir tool bi xamle mbokki taalibe yi fu ñu toll ak fu liggéey bi nekk incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.